cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Sénégal la ki borom saabu yeewoo muy gën a dis ci ay waggam askan wi tamit du benn pa 15 bu mu ci dal di tàqam tiku ba mu feeñ ci ak dundinam la tribune yéenekaay ba mu des juróom benn téeméer rek juróom fukki milliards ci kopparuk euro yuy ne nguur gi da ko làq dal di koy lepto ci bitim réew waatak wàllu ñu dal di ngay ci wax jo ne loole moom ñoom daañ ci ubbi ab enquête parlementaire ñel ab det cacheti doon lu yëkkatikooti ci réewum Sénégal ana Sénégal googi lan la dal di tayle ba ñu jox ko yooyu les koppar def ko ni ab garantie ba ëllëg ci biir bu koy fay tamit ci loolee lay daal di sukkandiku bu dee waaw yan garantie la daal di doon ak it nag gouvernement bi lan la ci làq ci lu ni mel ba umpaleku pencum ndawi réew ma ki kumpa dañ ci ay mbiram moo di Alioune Sall maire bu Guédiawaye ba woon Les Échos yi ni kay dañuy xamal ni déglu nañ ko ci anam bu xóot moo ko soxnaam journal Les Échos ni Alioune Sall nag ci kanamu enquête kat yooyu lépp loo xamante tegoon nañu ko rek ci rapport CENTIF bi mujj na ko daal di wekki weddi ba mu set wecc ne du 15 ba dara loo xamante jot na ko ci ab commission wala sax ak fakasalu guy tax ñi war ko mën a daan ci wax jooji tamit la ko soxnaam si doon Aïssata Sall daal di feelu li yëpp doon nag kóolute ak yaakaar gu seeni avocat daal di am ne seeni client dañu leen seetal weccu kenn dootu amati lu mu leen di toppeeti ba di yàq seen upp der Sénégal moom xanaa moo di gis jigéen dëgg ak musiba bu ko topp ak ñaawteef balaa jeex ba set wecc rek beneen daal di dajjeekuwaat ci paquet mbirum Mame Dior bété ak ab xaritam le journal La Tribune ne yëkkat nañu ab enquête jëmale ko ci ñoom di leen toppee niki ñoo xamante ni leen dañ fee bëgg saxal ci réewum Sénégal mbirum ay jigéen yuy sëy ci seen biir yëf yi nag ma nga daal di tàmbale ci mbirum càcc gu l'Observateur ne ma nga daal di mujj tere ji nag ci diggante ay jigéen yuy sëy ci seen biir te seen mbiri téléphone nag moo leen daal di feeñal ci ndimbalul procureur Saliou Dicko mi nga xamante ne nag yëkkati na ab kalamépp àll xam waaye jëmalewu ko ci ñaar ñi ñuy wax Bigué Diop ak Degen Ndiaye bu dee wàllu ko mbirum góor jigéen yi nag mi ngi wéy di tekk gàcc réewum Sénégal yi ni kaay gi di Vox Populi ne premier ministre Ousmane Sonko moom moo ne àddoo ci kàddu yooyu ne jamono jile nag Sénégal moom la ñuy mbamba fa nekk ak mbirum góor jigéen yi nga xamante ne kon mi ngi daal di lëmbee ba kenn xamatul sax lu muy niru taxit nag gouvernement bi dana daal def kéemtalaayu kàttanam ngir xeex loolee gannaaw ba mu jàppee ne tamit am na ay kuréel ak i mbootaay góor jigéen ci àdduna bi lu ñu man ngir xoj koom-koomu ko réewum Sénégal dañ ko daal def jaare ko ci wàllu ko ñaawteef yooyu waaye nag ñoom gouvernement bi dañ daal di bitar ñi ko bañ loolee daal di jàll premier ministre di xam le ni ginnaaw ba Sénégal daal di lankee ni du soobu ci mbirum góor jigéen faw rek ñu daal di waajal nag li nga xamante ni moo war a mën a doon ay njeexital yi ci mën a fekk réewum Sénégal ni wàllu ko jafe-jafe bokk na ci seeni noon di gën a yokku ci bitim réew ba ci sax ci biir réew mi waaye nag nañu xam le ni jël suñu yoonu bopp rek moo ñu mën a dimbali ngir ñi mën a jàmmarloo ko jafe-jafe yu ni mel ak ñi nga xamante ne dañuy suuxat mbirum góor jigéen am fi seenu ko njaboot te sakkan fi lool ndax ñi ngi leen di xayma ci àdduna bi ci askan wi téeméer boo jël ñi ngi toll ci fukk waaye nag lépp lu di wàllu ko am ak koom-koom ki seeni yoxul la nekk ak doole ji ñu am tamit ci wàllu wasaareem xibaar gaaw ci tamit lu solo yéenikaay toppandi tànk njiitu réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay bis gi ñuy jagleel wàllu ko ndaw ñi ci réewum Sénégal loolee nag mu doon jëmmal xew-xew bi ci diwaanu ko Thiès jajaan na bu baax a baax ndaw ñi li nga xamante ni moo leen di xaar ci seenu ko ëllëg ba ñu mën koo tabax ci anam gu mucc ayib lool ci kanamu ay junni ndaw bàyyi ko ci diwaan yu fasantikoo seen sele bi yoon nekkoon diwaanu ko Thiès jiitum réew mi ci seen biir la leen daal di xamle tamit jot nañu daal di amal beneen jógin bu yees saxoo lépp loo xamante ni le mooy ay jikko yuy xam ak bëgg sa réew ci loo xamante ni le moo koy jëmale kanam te loolee ndaw ñi dañ ca am waar wu ñu war a bay bu ñu delluwaatee La Tribune yi ni kay jeexale ko wàllu ko tàggat yaram mi ñu daal di xamal ne jeexantalu ay bis gile jongante dëkkandoo ba woon ci diggante AS Pikine ak Guédiawaye ci diggante AS Pikine ak Guédiawaye ñi nga xamante ni ñoo fa doon amal ay fitna ki ñaawteef jamono jile ñu ngi leen di wër journal La Tribune moo ne day jëloon nañu lépp luy ay matuwaay ba jongante bi bu jeexee ci jàmm rek lay daal di mujjee waaye supporters yi lépp la ñu daal di salfaañe ci stade Léopold Sédar Senghor dem sax ba doon jor ay xeer ak it nag yàqate fi nga xamante ne fa lañ doon amalee jongante bi loole nag la yoon xam le ni duñu ko bàyyi mu daal di nax say benn yoon. Modou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Sénégal bu doonub téléphone portable la des na ko redémarré waat ñoo ngi lijjanti coowal ngóor jigéen li pare gu ñu ci coowal lesbienne di jigéen góor nar a jolleeti ci réew mi yëral xët mu njëkk l'Observateur li ñu tuddee affaire Mame Dior di mbirum xale yu jigéen yi doon jiinante ak càcc ba farteere tribunal yéenekaay bi ne nañu ñoo nga cay wax léegi waxi lesbienne donte journal bi mi ngi leeral
leeral ne procureur bu tribunal Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko visé gul Bigué Diop ak Degen Ndiaye waaye x lay visé terewul yéenekaay bi nee nañu seen téléphone portable yi ba ñu ko xoolee am na yuñ ca gis yu tax ba enquête bi weesu léegi mbiri càcc source nañu wax nañu ci xibaar ne kii di Mame Dior ak Degen Ndiaye ba ñu exploité seeni téléphone portable gis nañu ci ay vidéo yu doy waar ay vidéo yu teyoom xel ci ne ñoom ñaari xale yu jigéen yi am na yu ñu daan séq te ñu mën ko jàppee acte contre nature yéenekaay bi nañu moo waral tribunal jël dossier ba delloo ko waa brigade de recherche bu Kër Massar ngir ñu càmbar ko libération nañu investigation technique yi ñu doon def depuis une semaine Bigué Diop le visé waaye visé wul xaritam bii di Degen Ndiaye ay vidéo ak i vocal yi ñu gis ci téléphone actrice bi libération nañu moo nar yóbbu dossier bi ci leneen lu bokkut ak mbirum vol l'observateur ñëwaat ak ñun ci xëtamu njëkk ci coowal ngóor jigéen li ba dañoo xamal ne am na yeneen arrestation yu ci amaat ñoo ngi amee ci diwaanu Yëmbal Sud juróom-benn nit yu ñu jàpp démb ci altine ji di leen tuumal ak ngóor jigéen ci ñi ñuy tuumal ngóor jigéen ci réew mi kenn ca ñoom di chroniqueur bi di Kader Dia l'observateur mi ngi ñu nettali jooy yu rëy yi mu jooy démb ci bureau juge bi ba muy ñëw tribunal démb journal bi nee nañ dafa takkoon masque ñu takkal ko ay menottes boole ko andil juge bi moom ak Pape Gaye Tall bu Kéwélo ak Ousmane Kadior Cissé bu 7TV libération nañu ñoom ñett ñëpp juge bi mandat dépôt na leen démb ñu jël yóbbu kaso waa ji di As Jonn moom yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu garde à vue ba tey journal bi xëy ak ñun ci coow li fa mu déparé li ko déclenché ba ni ñu jàppee kii di Dieng banquier di Doudou Lamine Dieng ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djibi Dramé lépp libération xëy na ci dellu si ba dañu wax li tax blanchiment capitaux bokk ci liñ leen di tuumal lise ko nañu arrestation yaa ngi gën di takkarnaase ci coowal borom ñaari tur yi Kadior Cissé Kader Dia ak Pape Gaye Tall kaso lañu fanaan enquêteurs yi tollu jamono ji ci di gësam kii di As Jonn ak di luxmbut ay mbiram ndax njoxtu gu ñu njoxtu ne moom as ku ko topp gis dara maanaam élément central la ci yëf yi mu fekki benn góor jigéen bu ñu jàpp ci yëmbal moom it mu boole yeneen juróom-benn yu mu bokkal ak kilik kiñ ci mujjee jàpp keroog ci yëmbal Sud libération mi ngi ñu wax ne benn waay la bu tudd Cheikh Cissé am ñaar fukki at ab xaritam moo ko piégé ba ñu jàpp ko ndax moom Cheikh Cissé dafa doxaan xarit bi ba yaakaar ne xarit bi cëpp na xarit bi jox ko rendez-vous ne ko na ñëw këram Cheikh Cissé yegsi bi ñu koy jàpp nañu ko fekkee ak yee ñu ko fekkee lépp journal bi bind na ko ba dañuy wax ne tuuti ko doon waa koñ bi defal ko affaire ci jamono ji arrestation yi mel ni tulleeg mali ci réew mi ci mbirum góor jigéen yi Les Échos bind na ne premier ministre Ousmane Sonko mi ngi alerte nee na fekk jëf ju bon nga di ko siiwal léeg-léeg mooy gën a bon di ko def Vox Populi nañu démb la ko wax ci ndaje mu ñu doon def ci Ndakaaru jëme woon ci waxtaan ci mbiri daara yi teg na ci moom premier ministre Ousmane Sonko di xam ne doomu aadama yi ci àdduna bi boo leen boolee ñoom ñëpp ñi ci di ay góor jigéen matuñu 10% Ousmane Sonko ne waaye la ñu nekk jaral na leen lu nekk am nañu xaalis groupe de médias ak réseaux sociaux yëpp doole ci réew mi ñoo leen amee journal L'Info nañu moom premier ministre wax na jëmee ci yu bon yi am ci internet bi nee na ñoo ngi seet ay yooni ki pexe yu ñu mën a jaar ba limiter accès bi ci internet bi nga xam ne bu boobaa xale bu amagul fukkeet ak juróom-ñaar maanaam 17 ans du mën a am accès ci internet bi jeunes yi di ndaw ñi kàddu yi leen président national Diomaye Faye jagleel moo xëy di riir ci xët mu njëkk Soleil national journal bi nañu démb la woon ca Kees ci lancement semaine nationale de la jeunesse jeunes yi bàyyee ko woon ci fukki région ak ñeent yi ci réew mi demoon wuy ji ko président de la république Bassirou Diomaye Faye xamal leen ne Sénégal bi ñu bëgg a tabax mëne su ko def te ànduñu ko ak yéen jeunesse bi groupe parlementaire takk wàllu gi doon conférence de presse démb ñoo ngi ci journal yi tey source bi ne nañ ñoom waa takk wàllu jël nañu seen revanche ne wax nañu démb ci position bu gouvernement bu Sénégal taxawee ci candidature bu Macky Sall ci organisation des Nations Unies wax nañu ci coowal dette secret bi ñu wax ci réew mi la ñu wax ci ponk boobee Le Quotidien nee nañu mooy di sàkku ci assemblée nationale mu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir ñu gëstu ci borob ñeenti téeméeri milliards ak ñaar fukk juróom-benn yi ñu ne Sénégal da ko lépp Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waa takk wàllu li ñu bëgg mooy ab enquête parlementaire point actu nañu Aïssata Tall Sall mi jiite groupe parlementaire takk wàllu ba mu jëlee kàddu gi wax ba yegsi ci Union africaine ak taxawaay bi ñu taxawee ci candidature bu Macky Sall ci organisation Nations Unies moom honorable député Aïssata Tall Sall leeral na fa yu bari ba jàngalaale fa kii di Aminata Touré mbir yi ak ni ñu war a demee ñu dem ci journal Tribune jëfi wàndal yi woon keroog ginnaaw Max AS Pikine ak Guédiawaye football club gaa ñi génnoon ci stade ba doon salfaañi ak ay yàq ka caxat-caxate alalu jàmbur Tribune nee nañu ñooñe nañu wàcc xam ni police bu Sénégal ñoo ngi ci seen kaw. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell ta rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey